xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dalleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD premier ministre bii di Ousmane Sonko ci plan de redressement économique bi nga xam ne moom la doon proposé Sénégalais yi biraloon na ci ay kàddu daal di koy jëmale ci yoon bi nga xam ne moom la état bi nam ma jël ngir daal di redresser économiquement réew mi te si li ni mel kii di Amadou Ba di ako politicien bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal ak ki ñu dippee Ousmane Noreyni di ako cadre ci biir parti bii di Pastef bokkuñ ci ay gis-gis si li ni mel premier ministre bii di Ousmane Sonko ginnaaw ba mu daan présenté plan de redressement économique et social am bi daa xamaloon Sénégalais yi que ne fuñ nam ma daal di jaar ngir suqali réewu Sénégal du fenn fudut daal di basé wu ci impôt ak ay taxes yi nga xam ne moom lañ daal di nam ma jëlee ci Sénégalais yi maanaam dañoo nam ma basé wu ci ressource endogène bi ngir daal di suqali réewu Sénégal te li ni mel buñ ko amalee fii ak ñaari at dinañ daal di génnee réewu Sénégal ci guuta gi nga xam ne régime président Macky Sall ñoom ñooñu ci dugal. ginnaaw nag bu premier ministre bii di Ousmane Sonko yëkkatee woon kàddu yooyee kii di Amadou Ba tontu woon na ko ci kii di Amadou Ba ne lu leer ba am moom mooy que ne tànk yu régime bu bees bi na ma daal di jël daa mel ni que ne ñooñee dañoo bëgg a daal di wan ginnaaw waa FMI bëggatuñ FMI ak institution internationale yi nekk seen principale source de financement comme yeneen nguur yi leen fi jiite woon niñ ko doon amalee nee nag li ni mel mun naa daal di am ay risque ci état bu bees bu fi daal di nekk ndax ne waa FMI bu fekkee ne waxtaan nañ réewu Sénégal te d'accorduñ ci ay kàddu mun nañoo daal di jël ñaari mesures yu radical jëmale ko ci réewu Sénégal te ne bu si jiitu moom mooy que ne waa FMI mun nañoo daal di imposer réewu Sénégal ngir ñu daal di leen di rembourser intégralement bor yi nga xam ne moom la état yu fi jaaroon yépp daal di leb institution internationale boobee di FMI te ne li ni mel dina daal di métti bu baax a baax ci réewu Sénégal waaye tamit ne ñaareelu yoon bi moom mooy que ne waa FMI mën nañoo imposer réewu Sénégal ngir ñooñee daal di dindi ay subvention jëmale ko ci courant bi jëmale ko ci ndox mi jëmale ko ci denrées de première nécessité yëpp ñu nekk ci réewu Sénégal waaye tamit mën nañoo daal di sàkku ci régime bu bees bi ñu daal di dindi seeni subvention jëmale ko ci éducation nationale bi te ne li ni mel risque bu mag a mag bi moom mooy que ne kon réewu Sénégal économiquement dina gën a métti lool ci Sénégalais lambda yi ne li ni mel nag moom moo sabab moom Amadou Ba muy sàkku ci régime bu bees bi ñu xoolaat bu baax seen plan de redressement économique bi gën a waxtaan ak FMI bu ko defee institution internationale boobee nekkaat principal bailleur réewu Sénégal nekk ki nga xam ne moom moo ëpp lu muy lebal xaalis réewu Sénégal ginnaaw nag ba Amadou Ba yëkkatee kàddu yooyee ba noppi kii di Ousmane Noreyni daal dina ko ciy ton kii di Ousmane Noreyni ne lu leer ba am moom mooy que ne réewu Sénégal du mooy FMI daal di xool yeneen banqaas yi nga xam ne moom la war a daal di sukkandiku ngir daal di développer réewu Sénégal ne loolee moom mooy gën junne yoon que réewu Sénégal continuer di lëkkaloo ak waa FMI ngir jëm ca kanam ne lu sabab lu tax mu wax li ni mel moom mooy que ne FMI système libéral lay jëfandikoo te ne li ni mel musu koo daal di nëbb mais waa FMI bu ñu sañoon réewu Sénégal ñu daal di jënd entreprise nationale yépp daal di koy def ay entreprise internationale daal di koy jaay tubaab yu nekk ci bitim réew mais politique boobee la FMI di mëne ci bépp réew bi nga xam ne moom lañ ko daal di installé ci monde bi nee nag loolee du arranger benn réew ci àdduna bi nee nag réewu Sénégal mën naa bàyyi FMI ci ginnaaw ba noppi continuer yoonam te si li ni mel premier ministre bii di Ousmane Sonko ginnaaw ba mu daan proposé plan de redressement économique am bi joxe woon na ci akub njunju te ne junj boobee doy na pour Sénégalais yi daal di suqandiku daal di jaar ci plan yu mel noonee ne réewu Sénégal boo demee ci contrat bi nga xam ne moom la daal di signé ci gaz ak pétrole am bi am na foofu droit daal di amal liñ dippee préemption sur le gaz et le pétrole ne maanaam réewu Sénégal ci mois d'octobre bi ñu jëm à partir de mois boobee mun naa laaj
bépp entreprise étrangère bu nekk ci réewu Sénégal te mu yëngu ci pétrole beeg gaz bi mu daal di koy jébbal bénéfice bu mu war a daal di am yépp ci atum 2026. nee si xaalis boobee nag réewu Sénégal mën na see jël daal di jébbal Sénélec budget bi nga xam ne moom la soxla ngir daal di koy fonctionner ci atum 2026. nee loolee dina may réewu Sénégal du am pour subventionner Sénélec ci atum 2026 te ne loolee ay milliards yu du jeex la ci réewu Sénégal di récupérer. nee nag ci li ni mel buñ ko amalee ci bépp secteur bu ko defee léegi ñu daal di suqali réewu Sénégal te ci financement endogène lay daal di nekk. maanaam taxes yeeg recettes yi ci biir réewu Sénégal lañ koy jëlee daal di koy delloowaat ci réewu Sénégal. waaye tamit kii di Ousmane Noreyni daal di continuer daal di xamal Sénégalais yi que ne mun naa joxe exemple ñetti pays yi nga xam ne daal dinañuy bàyyi daal dinañuy orienté seen politique économique daal di ciy écarter FMI te ne actuellement FMI moom mooy daal di dox seen ginnaaw. ne bu si jiitu mun naa daal di joxe exemple pays africain bii di Tanzanie. ne waa Tanzanie en 2001 lañ daal di dog bépp financement bu doon bàyyeekoo ci institution internationale bii di FMI di daan dugg seen réew. ne nag waa FMI ginnaaw bañ jëlee ndogal loolee dañoo tàllal seen loxo seeni doomi réew yu daal di nekk bitim réew ngir ñooñee daal di financer seen économie. te ne actuellement waa Tanzanie génn nañ ci ba waa FMI ñooy topp seen ginnaaw bugg leen a financer ñoom ñuy bañ. ne si exemple boobee rek mu daal di joxe réewu Sénégal mën na see daal di sukkandiku ba daal di tàggoog FMI. te ne kàddoom yooyu lu koy firndeel moom mooy que ne FMI lu muy lebal réewu Sénégal par at bu bëree ba bëri 500 milliards de francs CFA la. te ne sénégalais yu nekk bitim réew lu ñu dugal ci réewu Sénégal par at day doubler ñetti yoon lu fa FMI di dugal ndax ne diaspora bi dañuy dugal at bu yàlla sàq ci réewu Sénégal 1500 milliards de francs CFA. waaye tamit kii di Ousmane Noreyni daal di woyal ne boo demee tamit ci réewu Botswana ak réewu Inde ne ñooñee ngir ñu daal di tàggoog définitivement FMI dañoo daal di jël seen ressources yépp daal di koy investir ci capital humain. maanaam dañoo waajal seen askan daal di leen di former ba ñooñee nekk ay ingénieur nekk ay génie civil ñu andiwaat leen seen réew daal di investir waat ci ñoom ba ñooñee daal di suqali seen industrie ba seen économie léegi soxlaatuñ FMI. ne ci deuxième exemple boobee tamit mu daal di joxe réewu Sénégal kenn gënu koo baaxle ressources humaines ci àdduna bi. mais li ni mel tamit moom moo war a sabab réewu Sénégal daal di concentré wu ci éducation daal di fexe former ñu gën a xarañ ci domaine technologique fépp ci àdduna bi bu ko defee ñu daal di industrialiser réewu Sénégal jaaree foofee daal di développé wu ba faw. donc ne lu leer ba am moom mooy que ne réewu Sénégal daal di bàyyanteeg FMI ba noppi daal di suqaliku lu mën a am la. xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.